ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Barthélémy Nindias ginnaaw bañ déclenché woon procédure de destitution ñeel mandat wu maire ba mu yore foofee ca Dakar ba mu demee woon ca biir mairie ba ca Dakar ne dafay amal ak conférence de presse. waa police nationale foofu lañ ko fekkoon daal di koy tere li ni mel waaye tamit tey kookee di Barthélémy Nindias ginnaaw ba mu demee ci cité kër góor gi ne dafay présider ay travaux yu mu lancé woon en tant que maire waa police nationale fekkaat nañ ko foofee daal di koy terewaat li ni mel daal di koy xamal que ne dañoo jot ay instructions yu leen di xamal que ne moom moomee di Barthélémy Nindias nekk tout maire ci ville Dakar donc amatutu sañ-sañ ne day présider ay travaux wu mairie bi ginnaaw bu waa police nationale amalee seen intervention boobee ba noppi kookee di Barthélémy Nindias ak ñim àndaloon dañoo mer ba futtu ndax ñoom ne ba tey kookee di Barthélémy Nindias moom moo daal di nekk maire Dakar ndax ñoom ne même bu fekkee ne tàmbali nañ procédure de destitution daal di koy jëmale ci jëmm kookee di Barthélémy Nindias ne ñoom am nañ droit daal di dugal akub recours ngir ñu daal di neenal procédure boobee ñuy amal ci jëmm kookee di Barthélémy Nindias te ñoom ne recours boobee ñu nama daal di introduire recours bu suspensif la donc ñoom ne tant que décision de révocation bu ñuy amal ci jëmm kookee di Barthélémy Nindias nekkul akub révocation bu définitive ñoom ne kookee di Barthélémy Nindias moom mooy continuer di nekk maire ba ca Dakar donc ñoom ne police nationale da leen a daal di jaay doole daal di jël ay ordre xoqatal daal di koy teg seen ndodd waaye ne lu ñu amal seen jëmm teguñ ko ci dëgg teguñ ko ci yoon. ginnaaw li ni mel Marie Rose Faye bokk ci leaderu parti bii di Pastef nekkoon 7e adjointe ci mairie ba ca Dakar yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais ak patriotes yi nu kookee di Barthélémy Nindias utiliser woon manipulation corruption ngir daal di dàq Abass Fall ci biir mairie ba ca Dakar daal di koy remplacer ak kookee di Ngoné Mbengue si li ni mel Marie Rose Faye ne ñoom waa parti bii di Pastef ginnaaw bañ àndee woon ak kookee di Barthélémy Nindias ci élection locale 2022 yi ñu daan amal ci réew mii di Sénégal ba kookee di Barthélémy Nindias daal di fiy nekk maire ne kookee di Barthélémy Nindias moom moo jëloon Abass Fall daal di koy def premier adjoint ma ci biir mairie ba ca Dakar waaye nee nag ginnaaw ba kookee di Barthélémy Nindias tàmbalee di xeex ak président Ousmane Sonko en 2023 daal di uuti ak prétexte daal di wax que ne ba muy tabb kookee di Abass Fall respecté wul woon parité ne da koy daal di dàq ci poste adjoint bi daal di koy remplacer ak beneen adjointe ne si li ni mel nag moom moomee di Marie Rose Faye moom moo waroon a daal di remplacer kookee di Abass Fall ndax ne moom moo nekkoon leaderu parti bii di Pastef bu toppoon ci kaw kookee di Abass Fall waaye ne kookee di Barthélémy Nindias dafa dem daal di débloquer xaalis bu bëri ngir corrompre ay conseillers municipaux yu bokk ci parti bii di Pastef nee nag 6 conseillers municipaux ñoo bokkoon ci parti bii di Pastef te nekkoon ci mairie ba ca Dakar waaye ne kookee di Barthélémy Nindias kenn rek la réussir daal di koy corrompre ne li ni mel moom moo sabab kookee di Barthélémy Nindias daal di foqati poste adjointe bi nga xam ne ci loxoom la waroon a nekk daal di koy jébbal kookee di Ngoné Mbengue bu bokk ci parti bii di taxawu Sénégal waaye ne lu waroon a am moom mooy que ne akub membre waa parti bii di Pastef moom moo waroon a uutu kookee di Abass Fall te ne membre Pastef boobee du kenn kudut moom Marie Rose Faye ginnaaw li ni mel démb waa CEDEAO ci seen 66e session bi ñu daan amal biir Abidjan jëloon nañ foofee ndogal daal di koy jëmale ci jëmm kookee di Yaya Jammeh di ancien président de la République ba nekk ca Gambie ci li ni mel waa CEDEAO ne buñ sukkandikoo ci commission buñ dippee TRRC ne commission boobee dalee naa xamal que ne kookee di Yaya Jammeh ginnaaw ba mu daan nekk président de la République ca réewi Gambie
ci diggante 1994 ba jàpp atum 2017 kookee bépp xeetu ñaawteef bu nit mën a xalaat rek amaloon na ko ca réewu Gambie. ñoom ne si li ni mel kookee di Yaya Jammeh da doon boom ay doomu aadama di ay Gambien ne tamit kookee di Yaya Jammeh ci régime am da nga doon jékki-jékki ay nit di disparaître mystérieusement waaye tamit ne kookee di Yaya Jammeh régime am ak moom dañ doon amal ay abus sexuels yu bëri daal di koy jëmale ci peuple gambien bi. waa CEDEAO nag ne ñoom ci rapport boobee waa TRRC amaloon lañ daal di sukkandiku ba daal di jël akub ndogal te ndogal loolee moom mooy que ne dañuy daal di samp akub tribunal spécial ngir ñu daal di fay juger kookee di Yaya Jammeh ci bépp ñaawteef bu mu amaloon ci biir Gambie ci atub 1994 daal di jàpp atub 2017 di at bu mu wàccee ci pouvoir bi. ñoom ne nag tribunal spécial boobee ñuy samp ngir juger kookee di Yaya Jammeh dinañ ko daal di amalee foofee ca Gambie waaye tamit ñoom ne prévoir nañ bu fekkee ne foofee ca Gambie day yëngu ndax procès Yaya Jammeh mun nañoo jël tribunal spécial boobee daal di koy délocaliser daal di koy yóbbu soit ca Ghana soit ñu daal di koy yóbbu ca Allemagne. ginnaaw li ni mel la kookee di Amadou Ba di njiitalu mouvement biñ dippee nouvelle responsabilité yëkkati na ay kàddu daal di songu daal di ŋàññ bu baax a baax régime bu bees bu daal di nekk ci réewu Sénégal. si li ni mel kookee di Amadou Ba ne régime bu bees bu fi daal di nekk dañuy daal di jaawatle janj ak joor ndax ne ñooñee seeni priorité moom mooy ñu daal di neutraliser ay personnalité politique ci réew mi di Sénégal te ne lu koy firndeel moom mooy que ne ñoo ngi tàmbalee di bëgg a révoquer kookee di Barthélémy Dias ci biir mairie bi nga xam ne suffrage sénégalais yi moom moo sabab ñu daal di ko fay tabb. waaye tamit ne ñoo ngi gis régime bu bees bi tàmbalee di annoncer que ne dinañ daal di tëj ay télévision daal di tëj ay rajo ak ay presse écrite te ne média bi ñoom ñooy 4e pouvoir ci réew mi di Sénégal donc bu ñuy faagaagal seeni adversaire politique ba noppi bëgg a daal di tëj média yi ne loolee lu muy tekk rek moom mooy état bu bees bi dañoo daal di bëgg a reculer démocratie waaye ne li ni mel duñ ko mës a daal di seetaan. waaye tamit ne état bu bees bi ñoo ngi fi nekk di amal ay arrestation arbitraire daal di koy jëmale ci ay personnalité ci réew mii di Sénégal ngir daal di intimider képp ku bëgg a wax jëmale ko ci jëf yi nga xam ne teguñ ko ci dëgg teguñ ko ci yoon te ñu koy amal ci réew mii di Sénégal. donc ne état yi daal di xoolaat seeni priorité te moom mooy ñu daal di fexe ba lu leen askan bi falee ñu daal di koy jéem a def ne loolee moom moo gën ñu nekk fi di amal ay politique politicienne daal di fàtte seeni priorité. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.